on est revenu sur le concept Ubbi Tay Jàng Tay, qui est un concept important. Je constate seulement que depuis plus de 3 ans, le premier jour de la rentrée, nous avons plus de 87-90% des enseignants qui sont présents dès le premier jour. Donc c'est un appel que nous lançons aux parents d'élèves, aux élèves, également aux collectivités territoriales et également au niveau de l'administration territoriale pour que toutes les conditions soient réunies pour un démarrage effectif le 14 octobre, Inch'Allah, c'est le jour de la rentrée. waaw ndaje bu am solo parce que comme ni ma ko waxee mooy que man dama gëm ne que dialogue loolu mooy solution bi. bi ñu commencé depuis 2019 ba léegi ñu ngi liggéey ak acteurs yëpp ren nag comme ñu ngi nii di waaj a dem si suñu séminaire de rentrée am nañu ak suñu feuille de route ak suñu bilan tey nag dañu woowoon élus yi ñu nekk assemblée ñoom aussi ñu won leen suñu bilan daaw ak également suñu feuille de route boo xam ne moom déwén moom lañ nar a installé donc waxtaan nañu nag si jàng bi si jàngalekat yi si salle yi si environnement bi donc si tenue scolaire yi donc vraiment def nañu un tour d'horizon ba ñoom ñu xam ne fan la ñu jógee ak fi ñu bëgg a jëm donc loolu moo taxoon rencontre bu am solo maa ngi leen di remercier ñoom la commission éducation bu Assemblée nationale di remercier les membres du Haut Conseil des collectivités territoriales et également donc le conseil économique social et environnemental et le dialogue social secteur éducation. waaw je lance un appel à l'unité l'appel à l'unité parce que xam nga école lu am solo donc mën nañu wax ne ñun éducation nationale ak formation professionnelle ak enseignement supérieur ñun ñooy secteur éducation. donc appel bi may lancer rek mooy que comme enseignants yi en général le premier jour mën nañu wax ne plus de 90% ils sont présents maa ngi ñaan donc xale yi parents yi donc les communes également parce que maa ngi fii ak ay maires ñoom aussi ñu préparer écoles yi ak les préfets pour que le premier jour bu ñuy wax ne ouverture comme ni ñu koy defee ci privé yi enseignement public également que le premier jour comme enseignants yi ñëw nañ ñu mën a démarrer enseignement apprentissage pour que résultat yu baax yi ñu commencé am ñetti at yi ñu mën ko maintenir.